Seex Bamba naa doomam ja yow kat Sëriñ Mayaasin moo lay ràmm billaahi wallaahi tegal tallaahi Seex Bamba moo ko wax keroog lillaahi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen siyaare bu baax di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Basir di ñaan yàlla na yàlla guddal aw faram dolli ak wéram bi jaahi nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam barke Seexul Xaddim di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Dieng mi nga xam ne moo fi toog ak jëmi sëriñ Mayaasin Oumy Dieng di ko ñaanal yàlla na yàlla dolli kàttanam taw feexal ko sàmm ko aar ko ba yéen ji mu yéen a liggéeyal waajur mu baax wa Cheikh Mayaasin Oumy Dieng yàlla na ko yàlla eggale ci kanam taalibe yëpp. tey yii nag ñu ñëw fii ci Daaru Minam ci kër sëriñ Mayaasin Oumy Dieng fekk fi sëriñ Mountakha Dieng ak njabootu sëriñ Mountakha Dieng gépp ak taalibe yëpp ñuy waajal bisu lislaam bis bu màgg ñu koy fàttaliku ci Daaru Guyaar di dund ak liggéeyu Cheikh Mayaasin Oumy Dieng di ñaan yàlla na yàlla yóbbu nu ci ak jàmm bi jaahi nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Mayaasin Oumy Dieng. ñu ngi nuyu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi di waajal bis bu màgg muy bisu Daaru Guyaar Dieng ñu ngi fii nag ci kanam Cheikh Mouhamadul Mountakha Dieng sëriñ bi nag daf ñuy jox kàddu ñu soññee ci turu seet yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi loolu nag bu ñu ko waxee ci teewaay bi sëriñ Moustapha Dieng mi ngi fi moom mi nga xam ne moo mag ci sëti Cheikh Mayaasin Oumy Dieng di ci jiitalit sëriñ Abdou Khadir Dieng bis bi nag ñu ngi koy amal le 13 janvier ci 2023 ci Daaru Guyaar Dieng bis bi nag sëñ bi mi ngi ciy soññi mboolem koo xam ne njaboot nga yaa xam nga nekk ci biir réew mi wala ci bitim réew mi ngi ciy soññi autorités yi nga xam ne ñi ngi ci biir Sénégal yëpp rawatina sous-préfet bu Ñaaxeen ak maire de la commune bu Mbayeen sëñ bi nee na ñi ngi ci woo ñëpp rawatina ñi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Touba li ko commencé ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtala li ko commencé ci mboolem njaboot gi nga xam ne ñooy seexi Serigne Touba yëpp sëñ bi nag nee na bis bi bisu jàng alxuraan la ak ñaan ñuy ñaan nag ñëpp ñu teew ca bis ba dafa daje nag ak bisub àjjuma ñu fas yéene bu ñu xëyee jàng alxuraan ba tisbaar ñu julli àjjuma delluwaat di jàng xasida ba ngoon ñu amal waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy amal ca bis ba ci bëccëg waxtaan wi nag sëñ bi nee na ci faratay bis bi la bokk ndaxte julli ak ñaan ak jàng moom lañ fay amal wante waxtaan wala am solo ñuy sàkku képp koo xam ne teew nga ca bis ba nga ñëw fekk ci waxtaan woowu ndax nit kat bu la dara yëkkatee sooy ñëw ca mbir mooma da ngay fexe xam lañ fay wax lu mu doon te waxtaan woowee ca la ñuy waxe jëmm ji nga xam ne mooy Cheikh Mayaasin Oumy ak ni mu àndee woon ak Serigne Touba bis bi nag mi ngi koy darajaale ren Cheikh Mouhamadul Moustapha premier xalifa Serigne Touba moom lañ ko darajaale muy Cheikh Mouhamadul Moustapha di ci fàttaliku magam ju baax ja muy Cheikh Bassirou Dieng bis bi kon noonu lay tëddee. noo ngi nuyu suñu kilifa yi fi teew yëpp di jiital ci nuyu bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi di yëkkati sunu kàddu ci turu fédération kër Serigne Mayaasin Oumy Dieng muy kuréel gi nga xam ne ñoo am mboolem taalibe yi aju ci kër Serigne Mayaasin Oumy bi suñ borom dogalee suñu xalifa bi Cheikh Mouhamadou Mountakha jox ndigal ci mboolem taalibe yi aju ci kër Cheikh Mouhamadou kër Serigne Mayaasin Oumy Dieng ñu taxawee mboolem lu jëm ci wàllu màggal gi muy lépp loo xamante ni bii warees na ko taxawee ci màggal rek nu war ko faa taxawee ci lu jëm ci bis bu lu ko war a defar ci côté yëpp njàngum alxuraan maag njàngum xasida maag bernde yak lépp loolu yi nag sëriñ bi mu ngi wax ni moo ngi ciy jox ndigal képp ku yaakaar Serigne Mayaasin Oumy Dieng bis bi na nga xam ni sa bisa kenn ku ci nekk na nga jàpp ni la koy jagal ci yow lay jóge ku ci nekk bul xaar kenn di la ci soññ kon noo ngi soññ mbokki taalibe yi ñu bokkal kër Serigne Mayaasin Oumy yëpp di leen xamal ni noo ngi ci liggéey bi daaw ba ñu fa jógee incha allah booba lañ ko tàmbali woon te ba fi mu toll nii ñoo ngi ci kon noo ngi koy soññ mbokki taalibe yi ñu ànd bokkal kër Serigne Mayaasin Oumy yëpp di leen xamal ni bis bi ñëw na le 13 bii di ñëw lay doon tombeek àjjuma
ajuma ji nag tax na dana gën a yaatu ci nañ ca daan doxee kenn ku ci nekk ñu xam ni lañ ca daan def rek danañ ca def ñaaram kon noo ngi soññi mbokk yi nekk ci réew mi ñëpp ak ci bitim réew ñëpp bàyyiwuñ kenn xañ na kàddu gi sax jërul muy gudd ab soññee la rek jëmee ci mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër Serigne Mayacine Oumy Dieng. ñu dikk ak yéen ci programme bi màggal gi sëñ bi di soññ daaray kaamil yi. ku wax sëñ Mayacine Oumy wax alquran ndax ku ne xam na sëñ Mayacine Oumy ni mu demee woon ak alquran ku wax sëñ Mayacine Oumy tamit wax sëñ Mor Madiang Fallo ku ne xam na taal bu ràññiku bi mu yore woon ndax fuñ ne fa la sëñ daam génne fuñ ne la fa la sëñ Daaru Asan jànge kon taal bu rëy la woon kon bis bi sëriñ bi mi ngi soññ daaray kaamil yëpp ñu taxawee nañ daan taxawee. programme bi nag moom nii lay tëddee bu ko yàlla dogalee buñ xëyee ci àjjuma ji buñ 8h30 jotee danañ commencé njàngum alquran danañ ko commencé njàngum alquran bi ak xasida yi ba 13h ñu waaj àjjuma ji ndax ku ne xam na ne bis bi dafa tombeek àjjuma kon ñu mën a am zarafu zaman ak makaan maanaam teddaayu àjjuma ji ak bis biñ ciy taxawal ñu rafet ci njort lool ne bisu nangu ñaan la ndax ku ne xam na li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci àjjuma suñ jullee àjjuma ba pare danañ bernde def bernde yi dalal gan ñi tatagal leen ñu suñ demee ba julli tàkkusaan ba pare nag dañoo bëgg képp ku julli tàkkusaan ci jàkka ji ba pare bul duggaat sa kër ndax dañuy jublu ci la nga xam ne mooy cérémonie officielle bi buñ jullee tàkkusaan conférence bi tamit ñu ngi koy amal 17h Serigne Amadou Ngiraan moo koy def thème ba nag mooy waxtaane Serigne Mayacine Oumy digganteem ak Serigne Mouhamadul Moustapha mi njëkk a toog xalifa Serigne Touba nafaana allahu bi barakaatihima ndax ku ne xam na ni Serigne Mayacine Oumy demee woon ak Serigne Mouhamadou Moustapha ndax soxna Aminta ci la ñuy tamit danañ fa amal waxtaan woo xam ne sët yi ñoo koy amal muy waxtaan ci Cheikh Mouhamadul Bachir Dieng mi nekk ñaareelu xalifa Serigne Mayacine Oumy moom it danañ ko ci fàttaliku. ki nga xam ne mooy def jàng yi muy Serigne Cheikhouna Mbaj mooy fanaane guddi gi bu ko defee buñ demee ba fajar nag Serigne bi ñaanal ñëpp sëñ bi nag mi ngi woo ñëpp bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn bàyyiwul kenn ni ki noonu ni lay wooyee a Cheikh Ahmadul Muxtaar yebaloon na fa ay ndaw ni ki noonu tamit ni lay wooyee Cheikh Abo Mouhamadul Fadal Abul Baraka mi ngi koy woo ci bis bi ak njabootuk sëriñ Modou Boussa gépp sëriñ Jili nekk ca bopp ba ñu ngi leen di sant bu baax sëñ bi mi ngi sant di sàkku teewaayu ñëpp jërë ngeen jëf. di fi yëkkati ay kàddu yoo xam ni ci sunu jàmbaar ja di Cheikh Mayacine Oumy mi nga xam ne ku ko xam ku ne moo la boole ci Cheikhul Khadim te it ba muy liggéeyal Serigne Touba jotaay bu mel nii bëgg bu fi bàcceeb liggéey rek jàmbaar yi mu fi bàyyi fa mu tegan tànkam ñu teg ko seen tànk te suñ mën taqaa jéeg mii di xalifaam kat fa Cheikh Mayacine Oumy tegan tànkam ci yoonu murit fa la teg tànkam kon ñi nga xam ne dañ fee des di taalibe Serigne Touba yi keroog ba nu fi jógee dem fa sëñ Jili sëñ Moustapha Falilou dafa wax ne man di ñëwuma kenn ci maam joojee mu waxal nag képp ku fàttaliku démb mbaa nga dégg ci démb dara war ngaa xam ne sunu jàmbaar ja nekk foon di taxawàllu dafay nekk di liggéeyal Serigne Touba bu mu gërëm ko te it liggéeyub Serigne Touba du neen ndax di liggéeyal Serigne Touba bu mu yëkkati ñaari doomam jox la xam nga ne am nga añ kon yéen li sëñ Mayacine liggéey war nañ koo xam ci jàpp ko te it suñu blaat nee na woon bu ngeen demee day li ngeen am na ngeen ko xam te fonk ko ndax sëñ Mayacine mi ngi mel ne jant buy fenk ci kaw asamaan nga bëgg koo muur ne sëñ Mayacine mi kenn mënu koo muur ci Touba ndax da ko liggéeyal Serigne Touba loolu mooy suñu jataay bii li ci dolli ku mooy kon màggal gi nga xam ne moom la ñuy wooteel suñu jàmbaar ja ñu ngi ko yëgal sëñ Mbaye Dieng te Ndakaaru moog waa këram ñëpp ak taalibe Serigne Touba yi di ko yëgal Serigne Modou Mboub Kees moo ko njabootam di ko yëgal njabootu mu càmm faa coro ci njigéen moo ko njabootam di ko yëgal njabootu Baye Samba Gueye ca yooyu moo ko njabootam di ko yëgal sunu chef de village Alaaji Maas Dieng Mbayeen noo ngi koy yëgal ak waa Mbayeen gépp di ko yëgal waa Daaru Caam
ak seenu njaboot di ko yëgal waa njabootu Mabay Thiam góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi leen koy yëgal kon nañu xam ni bis bi ku ñu tudd ak ku ñu tudd Sénégal gépp la ñu woo képp ku di jullit te yaakaar Serigne Touba te mu wóor la ne bu sëñ Malick sëñ Maye bu doon séddale bu la joxut nga mer woo nañ la ci bis bi ak noo mën a dikkee soo amee ñëwal soo amul ñëwal te àndaale yéene ci doole Serigne Touba. ñoo ngi nuyu ñëpp te wax ci ndigal loo xam ne dañ ñu ko jox kon ñi nga xam ne ni ñoo yorem njàngum alxuraan muy daara kaamil yi nga xam ne ñoo ko seq ñoo ngi leen di sonn Mouhamadou Bassirou Gueye Touba Darou Khoudoss di taalibe Cheikh Maye sunu mi soññi jàngalekati alxuraan yëpp yi nga xam ne ñoo yore njàngum alxuraan la ko tàmbalee njëriñ ba kër nga ñëw fii ci Touba ak ñi nga xam ne ni ñoom lañ seq rabitatul madaris bi te alxuraan bi te nekk ci xaliya bi nga xam ne ni sëñ Abdou Samad moo ko jiite rawatina sëñ Xaali Jaxate mi nga xam ne moo jiite mboolem rabita bi ak la ci topp ñëpp Bassirou Gueye mi ngi leen di soññ ci njàngum alxuraan moo xam ne seenub sëriñ moo leen koy jàngaloo sëñ Mountakha Dieng xalifati Cheikh Maye Oumy Dieng may sàkku ci mboolem koo xam ne yaa ngi yor daara te nekk ci rabitatul madaris fi maa ngi leen ñaan doonte benn kaamil wala ñaari kan wala lépp loo mën ci njàngum alxuraan nga dimbali ma ci jàngal ma ko te boo ko jàngee ba nopp nga jox ma lim ba nga jàng maa ngi koy sàkku ci képp koo xam ne ni yaa ngi yor daara di ko jàng te nekk ci biir Touba ak foo mën a nekk te bokk ci rabita bi daal maa ngi koy sàkku ci yow di ko sàkku ci suñu mbokki dëkkandoo ya nga xam ne nii ñoo dëkkee Guyaar la sëñ Mor Dieng sëñ Touba Ndiaye ma nga xam ne moo nekk Përi Ndiaye ak sëñ Omar Ndiaye ma nga xam ne moo nekk Njéyeen ak sëñ Abdourahmane Si ma nga xam ne moo nekk Xaatar ak suñ mbokki pël yi nga xam ne nii ñoo dëkkee pëlug yooyu ak mboolem foo xam ne nii nekk nañ ci Kajoor tey daara tey jàngale ñoo ngi sàkku bi bis ba ñoom ñëpp ñu bokk teew sëñ dimbali na ci njàng moom ak xasaay di ko jàng kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di balu àq ñëpp jërë ngeen jëf. Xaajang mi fi toog jotaayu sëriñ Maye Oumy mi di leen xamal ne sëriñ bi nee na ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo fi toog jotaayu sëriñ Touba nee na lépp lu ñuy def ci kër sëriñ Maye Oumy mi sëriñ Touba jiitu sëriñ Mountakha mooy sëriñ Touba kon nee na mi ngi woo mbokki taalibe bi yëpp di jiital ci woote bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko yëgal di ko jëf ci ndigalam dafa si yéen lépp lu ñuy jëf ko ci ndigalam mi ngi soññ mboolem mbokki taalibe bi yëpp bàyyiwut kenn bàyyiwut fenn bàyyiwut ñenn ci bis bi nga xam ni mooy bisub sëriñ Maye Oumy ca Touba Darou Guyaar ñu di ko def ajjuma le 13 janvier di leen xamal ne sëriñ bi nee na bis bi day bis sëriñ Maye Oumy ñu doon jaaree ko Cheikh Moussa Karim mi nga xam ni moog sëriñ Maye Oumy dañoo bokk lépp doon kenn doon leen ci kër sëriñ Touba ku xam sëriñ Maye Oumy xam nga sëriñ Moussa ku xam sëriñ Moussa xam nga sëriñ Maye Oumy kon sëriñ Mountakha nee na ngeen xam ne bis bii de jaral na ko lu ne waaye nag mi ngi sant sëriñ Touba di sant njaboot gi nga xam ne ñoom la ko bokkal bi nga xamante ne bii taxaw nañ ci taxawaay boo xam ne dal na xelam loolu tàgguñ ca bés ba kon waaye mi ngi leen di wax nañ doole takk seen digg rek dollee góorgóorlu ci liggéey bañ jëm mu sell dalal gan ña teral leen ba ñëpp bëgg ñu àggale bés ba xëy yeewi gan ñi dellu si Touba ànd di liggéeyal sëñ Touba fu mu toll nee na moom da ab soññe mi ngi jëm ci liggéeyal sëñ Maye Oumy rek ndax lu mu am ci sëñ Touba sëñ Maye Oumy ko may bëggul dara xool dara gisut fenn sëriñ Maye Oumy rek lay gis ci leen di soññi ci leen di woo mi ngi ci woo mboolem taalibe sëriñ Maye Oumy yëpp biir réew mi ak bitim réew mi ngi ci woo mboolem sëriñ Maye Oumy yëpp mi ngi koy woo mi ngi ciy woo it sëriñ Ibrahima Dieng ak mboolem askani Guyaar yëpp sëriñ Ibrahima Dieng moom sëriñ Maye Oumy Bale ak mboolem askani Guyaar yëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di woo bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn bàyyiwul ñenn mi ngi nee na mi ngi soññee ci liggéey bi nga xam ne moo jëm ci université bi addiya yi nga xam ne moo ci jëm nañ ko fexee taxawee mboolem fu taalibe bi nekk fexee andi addiya yi ñu dajale ko jébal ko sëriñ bi mu jëm ci liggéey bi sëriñ bi kon mi ngi leen di xam ne bis bi it dañ ko dara jaare sëriñ Maye Oumy dañ ko dara jaare sëriñ Modou Sa mu tedd ma waaye bis bi dañ ci fàtte ko magam ju baax ci Cheikh Mouhamadoul Bassirou Dieng mi nga xam ni ginnaaw sëñ Mbacké Dieng moo doon xalif sëriñ Maye Oumy nekk fi diir bu yàgg ne seen kanam wammat leen ànd ak ñoom won leen aw yoon ba tey jii ñu ànd ca kaw yoon wa ak njaboot gi dox nee na mi ngi sant ñëpp jërë ngeen jëf Mountakha mi ngi koy fàttaliku jaami yàlla yëpp di ko yëbal ummatul islam bi yëpp mi ngi koy yëgal sëñ Abdou Lakaram Mbacke ibnu Cheikh Abdou Latif te Touba Njigal mi ngi koy yëgal sëriñ Jili Mbacke ci yooyu mi ngi koy yëgal sëñ Abdou Latif te Gàdd Njaxar mi ngi koy yëgal it sëriñ Jili Mbacke te Mbayeen di ko yëgal sëñ Assis Mbacke moom sëñ Moudou Aïssa ca Séenoo di ko yëgal sëñ Modou Guèye Sarr ca Sagata mi ngi koy yëgal sëñ Assis Mbacke moom sëriñ Modou Moustahine Mbacke
ca Cabala mi ngi koy yóbbu ëmtu lislaam bépp yàlla yàlla yóbbu ci bis ba ak jàmm fukki fan ak ñett ci weeru mois de janvier ca Daaru Guyaar ku fa teew yàlla yàlla faj sa aajo bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Mbaye Sy Oumy Dieng